asalaamaaleykum maa leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen xamal ni xam yëg nañ seen dégg nañ seen ay wax dégg nañ commentaire yi dégg nañ maanaam li ñuy vidéo yi ñuy def ak ku ci nekk di acharné wu ci Zarko ku ci nekk di wax sa xalaat ku ne di wax num la neexee mais sant yàlla bi ñu xamee ñun ki ñu doon sant yàlla bi ñu xamee fi ñu bokk sant yàlla bi ñu xamee ni ñun dañoo judd ci siraatal mustaxim am yaay waajur bu jigéen am waajur bu góor am wasila muy borom daaru di sant yàlla bu baax a baax. vidéo bii nag li tax ma def ko mooy que ni xam nga dama dégg sénégalais yi xam nga man xaw ma ñooñu ay sénégal lañ xaw ma ñan la ñuy wax lu nekk naan Zarko xam nga il est recherché par Duc il est xaw ma lan ak lan man fu may jox di daw man dinaa daw man sama yoonu dëkk dinañ ma soxla man may daw man duma góor buy daw man lu ma def damay taxaw ni man maa ko def malgré nag li ma def xam nga nekkul loo xamante ni lu ma neex la nekk na lu ma metti parce que dama juum ba xam ne dama juum xam nga ci loolu nag xam nga dama ciy jéggalu toute la population Sénégal maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ñi nga xamante ni xam nga ñu ngi xel mu sellu quoi ñi nga xamante ni xam nga basé wuñu ci benn acte rek bëgg juger nit ki wala bëgg ko coller benn étiquette boo xamante ni yàlla mi ñu tiim xam ne ni étiquette boobu nekkul ci waa ji ñuy wax maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp xam nga képp koo xamante ni acte bi métti na la commencé ko par man la gën a métti maa ngi koy njëkk jéggalu sama bopp ndax xam naa ne damaa juum waa ji lépp lu ma mën a wax man waroon naa mun a temporiser franchement lépp lu ma mën a wax waroon naa mun a temporiser mais mooy li ñuy wax rek seytaane moom fu mu xaju rek lay dugg xam nga noonu la ko yàlla tuddee xam nga te loolu daf ma waroon dal ala kulli àllen mënoon na gën a ñaaw yàlla mu def nii mu gën a mu xaw a sedd dama koy sant yàlla bu baax a baax di gën a santaat sama waajur te xam ni ñàkkuma ñaan bu ma ñàkkoon ñaan mënoon naa ko rey kooku jaaree fa ñàkk ba kanam te boobaa day gën a metti kon donc sant yàlla bu baax a baax bi mu ñu wanee lii ci suñu début carrière parce que mooy li ñuy wax rek doomu aadama bi moom boo nekkee ci yoon di nga gis lu nekk te yàlla buy defar day mel ni ku yàq kon donc maa ngi jégguluwaat surtout Sénégal ñi nga xamante ni dañoo bëgg làmb surtout les amateurs de la lutte man amateurs yi ñoo may supporter dama bëgg xam nga di jégguluwaat aussi la communauté de Grand Yoff zone 7B de Grand Yoff di leen xamal ni seen doom dafa juum dama def erreur